asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen pour la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal li Pape Mor ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la mais balaa ñëw ci courrier AdSense yi nag xam naa voilà dina am ci fin bi sax lañ koy wax ci fin bi moo gën fin vidéo bi parce que dafa am Dame rappeur membre si communauté Galsen bu am na question bu mu posé woon ma ne woon may xaar bay def vidéo dama ko bëggoon sax commencé at vidéo chaude yi di si répondre questions yi gàtt yi des fois parce que mooy gën a pratique bu ko defee bu la ko dee envoyé rek nga mën ko envoyé vidéo bi xëy na dinañ ko reprendre question réponse yi ñu doon def vidéo chaude yi incha allah rabbi comme chaude yaa ngi waaj a monétiser xëy na léegi chaude yi dinañ ci gën a sawar li tax sawaruma ñu ci ay vidéo chaude mooy vidéo chaude yi monétiser wul woon et puis mooy loolu voilà léegi nag comme vidéo chaude yi monétiser na question réponse yi dinañ def chaude waaw dinañu gën a motiver pour ñu gën ko reprendre incha allah rabbi Dame rappeur dafa laaj maanaam ndax nga am chaîne buy monétiser def ay vidéo jëlaat même vidéo yi di ko def ci beneen chaîne ndax am na ay conséquences wala dinañ ci répondre ci fin vidéo bi deuxième question bi mu ne ndax say vidéo mën nga ko jël def ko mu nekk ay vidéo libre de droit waaw loolu tam dinañ si ñëw wax si mën naa nekk ak mënul nekk ak bu mënee nekk ndax am na njariñ amul njariñ am na conséquence amul conséquence dinañ ko leeral ci fin vidéo bi incha allah rabbi courrier AdSense yi nag courrier bi si jiitu mooy bu Babacar Alioune Ngom waaw sa courrier ñëw la ak bis topp nekk Damba tamit courrier am ñëw na nga xamante ko ni suuf bañ jaxasoo Babacar Alioune Ngom ak Damba Moustapha Anne tamit sa courrier ñëw na ak Ndari Touré mënoon na cee yokk Ndari Touré ceeb sa courrier ñëw na ak Thiané Fall Thiané sa courrier ñëw na Jukku Ñaa sa courrier ñëw na Fatoumata Diémé moom tamit courrier am ñëw na ak Sall Adja Barakatu sa courrier ñëw na ak Baba Kayta tamit courrier am ñëw na Big Tube Média Morlo sa courrier ñëw na waaye yaakaar naa boobu maa ko moom Big Tube Média ak Moussa Ablaye Dem courrier am ñëw na tamit Ousseynou Gueye from Thiès sa courrier ñëw na ak Abraham Diatta sa courrier ñëw na moom turam bi am na originalité si bëri Ibrahim la ñuy def mais Abraham waa tur bu am originalité mooy bu yàgg ba jamonoy waa kii yooyu waa Israël njëkk ak Sarr Demba Sarr sa courrier ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni waaw ñëw na fi tey boo defee seeni borom après dañ leen contacter mais ku ci dégg tam ku seetaan vidéo dégg sa tur soxlul ngay xaar ñu contacter la mën nga envoyer 2000 francs yi après envoyer ma WhatsApp ko leen capturer ko envoyer la ko léegi nag li ci des dinañ contacter seen borom kenn par kenn bu ñëwee ci question Dame rappeur bi ci jiitu si def ay vidéo ci sa chaîne YouTube muy monétiser nga ne xaaral ma jëlaat vidéo di def ci beneen chaîne non loolu dafa am danger jarul di def danger bi mooy mën na la indil problème mu réutilisation de contenu waaw loolu mooy xam mooy danger bi ci nekk pour ñu xam ko comme nag dafa am danger amul njariñ jarul di def boo amee chaîne bi nga monétiser yaa ngi fay def say vidéo say propre vidéo la jarul dupliquer ci li nga xamante ni mooy ci beneen chaîne YouTube mu lay indil ay problème loolu ñu xam ko bu baax léegi nag am na benn avantage bu am foofu tamit muy lan muy par exemple am nga chaîne YouTube boo xam ne mi ngi monétiser léegi nga bëgg vidéo yi ci nekk nga denc ko te amoo disque dur externe boo ko denc wala xajul ci sa ordinateur wala ci sa téléphone mun nga am beneen chaîne YouTube vidéo yi nga ko fay dugal mais nga leen di def privé voilà vidéo boo leen fay def lépp privé am na heure boo demoon tey ba chaîne YouTube bi ñu tëj ko wala nga perte accès yi wala dara nga mën a jëlaat vidéo yooyu pour comme si chaîne boobu nga leen dentoon ñoom ñëpp nga def leen public mu mel ni dupliquer nga chaîne ba waaw pour garder ay vidéo daal c'est possible waane dupliquer ay vidéo ci chaîne YouTube bàyyi noonu ñaari chaîne yëpp dafa am risque de li nga xamante ni moom mooy réutilisation de contenu ci chaîne bi monétiser voilà loolu il faut ñu xam ko bu baax am na tam beneen affaire boo xam tam lu am solo la ñu bari duñ ko def nag mais am na solo trop mooy nga jënd disque dur externe sa vidéo yëpp yi ngay def nga disque dur boo xam da nga ko fay denc su dee nag yow yor nga chaîne YouTube boo xam yaa ngi monétiser par exemple am nga ci 200 vidéos wala 300 wala 1000 wala moo xam 5000 vidéos 10 000 vidéos mais mosoo denc benn vidéo boo dugal YouTube rek supprimer li gën a wóor mooy nga dem jënd disque dur externe sa chaîne YouTube ci boppam nga télécharger ko denc ko ci disque dur externe parce que chaîne YouTube bu amee problème ba YouTube tëj ko su fekkee def nga lépp YouTube delloowu la ko vidéo yi nga ko mos a def lépp noonu nga ciy toll yaa ngi nit ñi yenn ci yem su fekkee nag amoon nga backup maanaam sauvegarde benn sauvegarde ba mu disque dur externe am sa lépp loo dugal YouTube defoon nga ko foofu boo créé beneen chaîne bu bees mën nga jëlaat sa vidéo yëpp nga uploader ko foofu ñi ko amoon ñëpp amaat ko
surtout bu dee vidéo yoo xam ne yu amal nit ñi solo la nit ñi bañ ko perte nga jëlaat créé waat chaîne bu bees utal ko même tour nit ñi buñ la recherché itam chaîne bu bees dana génn parce que même contenu yi ngi fa ak même titre yi ak même touru chaîne day génnaat donte chaîne bu njëkk a perte nga mënatoo sa jot mais da ngay répliquer waat chaîne boobu dina yomb chaîne bu bees bi développé parce que li nekkoon fee moo fa nekkaat loolu tam ñu koy bàyyi xel c'est très important ñi ko mën yëpp nañ koy def télécharger chaîne YouTube vidéo yëpp disque dur externe di ko ci denc loolu lu am solo la bu dee chaîne boo xam ne business la voilà peut-être am ñoom seen du leen ko jaral mais am ñoom seen tam jar nañu def voilà léegi beneen question bi nga xam ne moom la daam rapport posé woon tamit ci communauté Galsen Tube muy li nga xam ne mooy libre de droit bien sûr mën nga dugal sa vidéo ci YouTube boo ko dugalee yow nga def ko Creative Commons maanaam nga ne YouTube sama vidéo bi daal képp ku ko bëgg a utiliser mën na koo utiliser waat te man du ma ko si topp dara comprendre voilà su ko defee vidéo boobu ñëpp mën nañ ko télécharger utiliser waat ko waaye yow doo ci toppee dara si dafa am ay nuances quoi ay nuances yu xaw a garaaw ñoo fa am parce que man su ma dugalee benn vidéo biir YouTube ma def ko Creative Commons li muy tekki rek mooy man du ma ci topp kenn droit d'auteur wala loolu tekkiwul ni ñi nga xam dañoo jël vidéo bi suñ ko jëlaatee dugal ko seen chaîne YouTube di dem ci Creative Commons rek di dugal seen chaîne YouTube du ñu am problème droit d'auteur parce que man maa ne du ma leen si topp dara effectivement du ma leen topp maa def Creative Commons waaye duñ ko mën a monétiser loolu ñaari affaire yi bokkul la doo am réclamation ak doo mën a monétiser bokkuñu doo am réclamation mooy ay vidéo Creative Commons nga dem jël def sa chaîne YouTube point final loolu jëm benn réclamation droit d'auteur doo mën a monétiser mooy YouTube buggul ay vidéo yu ñu monétiser ci benn chaîne keneen jël ko defaat ko ci beneen chaîne YouTube ba pare bëgg kaa monétiser YouTube bañul nga jël ay vidéo yu nekk ci benn chaîne defaat ko ci beneen chaîne loolu amuñu ci soxla am na vidéo yu bëri bu doon loolu kon chaîne yu bëri tëj nañ leen chaîne yu bëri vidéo yi si nekk yëpp ay vidéo yu ñu jëlaat dugal la ay TikTok et cetera wala ay short nga jëlaat di multiplier waaye YouTube loo multiplier te monétiser woo seen avantage la ñoom parce que YouTube bi mu defee ba léegi règlement bi nga xamante ni chaîne bu monétiser ak bu monétiser wul yëpp lay dawal vidéo chaîne yi monétiser mu leen di jox seen wàll maanaam ñi nga xam ne partenaire lañ mu leen jox seen wàll chaîne yi nga xam duñ partenaire monétiser wuñu YouTube publicité yi ñu fay dawal 100% mooy encaissé xaalis moo tax kon boo multiplier woon 10 chaînes yëpp nga fay dupliquer même vidéo yi te li nga xam ne mooy monétisation monétiser woo si benn tamit YouTube du la jox lenn parce que tamit loolu nga def avantage la plus de contenu nga créé plus de publicité di si yow muy gën a am xaalis waaye boo bëggee monétiser mu la déedéet parce que da ngaa utiliser luñ monétiser ba pare doo ko monétiser waat da ngaa utiliser lu am ci YouTube ba pare duñ nangu nga utiliser waat ko di ko monétiser waat foofu la wax jëlee voilà loolu nuance la ñu bari nag foofu la ñuy defee foofu la leen seen xel di naxee quoi parce que xam nga règlement yi ak xel léeg-léeg ñu dëppoo règlement yi ak xel léeg-léeg ñu bañ a dëppoo mi ngi mel ni ci àttee l'islam rek léeg-léeg benn mbir da nga ciy am njort bu rafet ne lii nii la war a demee boo demee bu ñu la waxee texte yi li mu ci wax mu nekk contraire ak li nga foogoon léeg-léeg nga am ci mbir njort bu rafet boo demee xool texte yi dëppoo ak li nga njortoon bu rafet parce que ay àtte ak ay règlement maanaam tegul ci sama xelum bopp waaw mais règlement bañ teg la mu tracé ne lii la loolu la noonu la affaire yi demee YouTube nag loolu la teg léegi nag mun ngay copier ba suba doon benn réclamation parce que ñi ngay copier seen vidéo envoyé wuñ la réclamation wala Creative Commons sax waaye boo bëggee monétiser YouTube day bañ ci tanal la da ngaa réutiliser YouTube da wax da nga am droit d'auteur da ngaa def réutilisation de contenu loolu kon ñu bàyyi ci xel bu baax loolu mooy réponse yi nga xam ni indi nañ ko ci ñaari question yi am daam posé woon na ko ci communauté Galsen Tube j'espère que leer na comme ni nga waxee nag dinañ jéem a reprendre question réponse yi sóot yi yenn question yu mel nii yu nit ñi di posé des fois ci groupe WhatsApp bi des fois même bu ñu ko tontoo foofu tamit ñu ñëwaat def ci vidéo réponse pour ñeneen ñi nga xam ne posé wuñ ko tamit ñu xamaale ci loolu dina ci nekk loo xam ne dina ci am solo incha allah kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci vidéo Courrier AdSense ba yeneen Courrier AdSense incha allah jërëjëf